mbokk yeeg xarit yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu bu baax ci sunu people TV ñu dikkaat ak yéen nag ci li nga xamante ni moo gën a fës ci internet bi ci benn ponk nag la ñu koy taxawandi mooy ki nga xamante ne moom moo di Rangou nag turam dëgg-dëgg di Fatoumata Bari ñu gën ko xam ci Rangou ci jamono ji ñuy wax ak yéen xam ngeen ne ñaari weer a ngi nii ma nga foofu ca kaso ba waaye nag moom ci boppam dafay laaj li nga xamante ne moom moo di liberté provisoire ngir ñu mën ko bàyyi ndiku le temps que ñuy lijjanti li nga xamante ne moo di ay mbiram loolu nag ki ñu ko xamal moom mooy quotidien bi di Le Soleil bu ngeen fàttalikoo nag Rangou moom it ñu ngi ko jàppoon ci le 27 mai bi passé ñi nga xamante ne nag ñoo ko téewoon di dikk division des investigations criminelles ñu ngi ko téewoon le 27 mai foofu ca hôtel Ngor Timis ci benn yendu parti boo xamante ne moom moo ko organisé woon ci jamono bi nga xamante ne ñu ngi wax dañuy tere lépp loo xamante ne jëm na ci mbirum rassemblement ex animatrice bi nga xamante ne moom di Rangou bu ngeen fàttalikoo tamit dañu ko téewoon moom ak ñeneen ñoo xamante ne ña nga fa woon ba ci ki nga xamante ne sax moom moo doon gérer hôtel boobu nga xamante ne moom moo di Ngor Timis waaye moom dafa mujj am li nga xamante ne moom moo di liberté provisoire moom ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu téendi woon foofu ca hôtel ba ki nga xamante ne nag moom moo di Rangou di Fatoumata Bari moom bokk na ci li ñu ko gën a téye foofu mooy ay image yoo xamante ne daf ko génne woon te image yi méngoowul benn yoon ak li nga xamante ne moom moo di sunu ay teggin loolu nag bokk na ci li nga xamante ne moom lañ ko téewoon mu jëm ci wàllu proxénétisme ak li nga xamante ne moom moo di défaut de carnet sanitaire maanaam ñi nga xamante ne dañuy jaay seen bopp dañu war a am carnet boo xamante ne moom mooy carnet bi tax ñu mën a def seen liggéey ci ni mu waree waaye nag moom biñ koy jàpp fekkuñ ci moom li nga xamante ne moom moo di carnet de sanitaire jërë ngeen jëf mbokk yi wëy leen di abonné ci sunu people TV